لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتم لما سبق الناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم. بوكي في الدجى ñu ngi leen nuyu nuyub islam muy assalaamu aleykum assalaamu aleykum assalaamu aleykum. ñu ngi leen di nuyu te leen siyaara di nuyu sëriñ bi ak imam bi ak borom dëkk bi di nuyu xalifaab kër gi muy Papa Cissé bi bàyyi ko kër ma Demba bokk ak Papa Cissé mii fii ci yéen benn baay ak ndey ndax ñu ngi yaroo kër ma Demba te seen ñaari yaay ay peer lañu woon mënoo xam kii moo jur ñii walla kii moo jur ñii. góor gu baax gu ragal yàlla jur leen doon jàngkat da jàngale kat da jaamu yàlla mooy sëñ Muhammad Ndongo. di am mbégte ci bis bii ndax bis bi rafetlu naa doxalin wi rafetlu naa doxalin wi ndax buy ci wàllu gouvernement jox ngeen ko cër buy ci wàllu yaakaari sëriñ jox ngeen leen cër te ñoom ñaar nag kenn mënu ca dem bàyyi sa borom. sëriñ bi mën na dem bàyyi nitu gouvernement mën na dem bàyyi sëriñ dañuy jàppalante mu jur njëriñ yal na yàlla xamal ne yal na yàlla xamal ko. te defe naa ne ku ren seet li tudd Muhammad ci dëkk bi nañ ma seetal li tudd Muhammad ci dëkk bi ñu tudd Muhammad wala ñu tudd Moustapha wala ñu seen ñu tudd Babacar ci dëkk bi ñu fi toll wala ñu seen ñu tudd Omar ci dëkk bi ñu fi toll. kon mbiri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yaatu ba nga xam ne ñaari cër ba fukki cër ba junne cër mën na ci génne loolu maa ngi ci sant yàlla. di nuyu monsieur le maire Serigne Morka di nuyu docteur Sarr docteur Sarr nag suñ gisante bëriwut waaye nag xam ne seen njaboot lañ ndax ñun maalikul mulki tuutil mulka man tasaawu watantiwal mulka mi man tasaawu kooku moo mën a fal kooku moo mën a folli yàlla na fal gi yàgg waaye kenn mën da fal yàlla moom nguur mooy fade. mu mel ni nguur mu jox ko nit àdduna waaye mbubam la ko jox nag du mbubam la ko jox ak naqadee simi
mbubum yàlla moomu balaa summeeku ndaw coow ndax mbubum yàlla la ak yàlla ni mu toll seet nit solal ko mbubam balaa summeeku ndaw coow ndaw xëccoo mu fa wilaaya jox ko sëriñ moom nag du jeex nag wax dëgg yàlla su fekkee ne du jeex su yàquwul rek du jeex te mooy ña koy donnante nekk ca la seen bàyyee nekkoon comme suñu sëriñi Tiwaawan ji ak ñu ni ñoom nag kon moom du jeex waaye nag mat na nag ñu baxante xel nañ baxante xel ndax kat kenn mënuñ cee tardeel moroom ma te yàlla àndu ci kon buñ àndee jàppalante rek résultat am dafa am benn sëriñ mu jëflante ak benn buur jalgati buur ba jàpp ko tëj te ku am wilaaya la tëj na ko ay fan mu génn dafa riyaada mooy nga làqu ñetti fan wala juróomi fan dal la jàll sa bopp wala nga am lu bëgg ci sa borom loolu moo tudd riyaada ba mu liggéey bi ba ma mat mu ne gëm nelaw dégg kàddu alxaatiful jawi lu ko ne ma ne yow yaa tooñ man yàlla ma fab soo mbubam wilaaya solal la ko te du jeex kii ma solal ko mbubam nguur te day jeex yow nga nangu sa bos bañ sa bos ma natt la mu tëj la moo tax ba nangulante rek moo ci gën ñun nag ku fi toog nangul nañ la ndax dañoo xam ne kenn mën defal sa bopp coow li lu bari lu wax ji bari kenn du fi fal sa bopp yàlla mooy fale ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci wàllu taalibe nag yàlla nañu am wilaaya ñi ko wut itam ku ci xam ne soo ko xamee nit ñi jëriñ ci jànnam ko am ñi koy wutit ku ci xam ne boo ko xamee muy intérêt jaam ñi yàlla nañ ci jot kontaan nañ ci bis bi lool da nuyu gan ñi fi fekk fa tabaarakallaa da nuyu sëriñ bi di leen sant bu baax lii nag lu baax la dangay bëggee bisimilaay yeewi nañ leen waaw bisimilaay nañ dégg iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdinas siraatal laziina an'amta alayhim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatihi yaan yàlla dëgëral leen di nuyu suñ mbokki jaamal yi itam da leen siyaara bis bi nag insha allah bu baax xam naa ko bu baax ndax ñëw na fa xam naa ko bu baax saar di nuyu nag suñ gan ñi ñu fi fekk ndaw waaw seel naa ko loolu nag lu am solo la wa isa saxara al ilahu وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء وإذا سخر الإله
wa ida saxara al ilahu unasan li saedin fa innahum soda mu ngi ci am siya rek wa ida saxara al ilahu unasan yàlla bu tàggatee ku texe bu tàggatee aw nit yóbbu leen ci ku texe dañoo texe waaw pap bu xamee ay àndandoori tànneef dafa fekk muy tànneef alhamdulillah te bi interatikal kirama tuaddu minhum wala turayan li xayrihim alufa bi interatikal kirama tuaddu minhum ku ànd ak ku baax rek ñu boole ak moom moo tax bu ma dikkee tey su fekkoon ne ñi may gis bi ma dikkee tey ñi may gis da toog ak ñoom bu ma demoon teew ne looloo fa ne genn golo gudd na bu ci dëggee borom yëg ko fa tabaarakallaahu yal na ko fi yàlla saxal yal na ko fi yàlla saxal sëñ Mansoor nag moom yàlla ma booleeg moom te moom la pap yaakaar ñun tam ñu yaakaar ko ndax suma papa bay daam moom la siraaj maag de sëriñam suma bàyyi ji ma jur ak rakkam ju baax ja beela yi lusatu da leen nemmee ko at mu jot sama baay yóbbu fa siyaare ci sëñ Abdou Assis benn bi ñu jotaayu sëñ Abdou Assis wax sama papa ne ko nga yëg ne Mansour de comme ni mu ko waxee rek moo xam genn wàll kër gi sëñ Mansour moo amee génn wàll kër gi loolu la ko wax bu siyaari jee Tiwaawoon fu sëñ Mansour nekk ci kafeer dana ko fekk bi mu nelawee nag Alaaji Abdu nelaw ñu yëkkateyaat siyaari boobu da ko def ba loolu tax kóllëre googu nga xam ne moom la mag ña fasante woon muy dox ba tey yal nañu ci yàlla saxal yal nañu ci yàlla saxal jamono yëngatu na waaye kuye boo roy ci Seydi Hadji Malick boo ko defee la nga bëgg a def danga ko def to doo am ak kenn xar ma yàlla gaaruwaale ma kenn nag ndax moom siyaasi yàlla defoon muy politique am doxal diina li mu bëgg a def dana ko def te kenn du ko yàqal moom du yàqal kenn loolu nag kuye ba préparé ko fexe ba def li nga bëgg a def kenn du la yàqal yi doo yàqal kenn mën naa ne ndax ñi bëgg liñ bëgg ku ci xam ne mën nga koo yor te nit ñi jëriñu ci peuple Sénégal ak li ko wër ngay seen intérêt kooku yàlla na ko yàlla jox nag kooku yàlla na ko yàlla jox waaye du jara ngaayoo nag déedéet tariixa sax jarul ngaayoo déedéet ndax li ñu sant mooy nekk benn innamal mu'minuuna ixwa jullit yi yépp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kon bu leen dara fiiwele
lu leen fiwile it jaru ko lu leen fiwile it jaru ko ndax loolu àddina bu jógee boo bañee sa lool alaaxira rëcc la dangay jiital sa lool alaaxira teg ca sa lool àdduna su boobaa loolu àdduna la du yàq loolu alaaxira la loolu yan ci Yàlla dimbale fu ngeen fekkee église ci Sénégal fekk ngeen fa Sawiya Maodo comme noonu la nag nañu roy ci ñoom waaw nañu roy ci ñoom du ñu am ak kenn problème kontaan nañ lool ci boole gi ñu boole ci bis bi boole ñu ci tur wi kontaan nañ ci lool incha allah suñ ko mënee tàngaantaan mu dootuñ ko tardé nag waaw ndax ñu fi nekk suñu njaboot lañ kon dootuñ ko tardé incha allah fas nañ ko yéene ñu ngi siyaare ñëpp yaakaar naa ne li ma wax doy na maa ngi nuyu sëriñ bi ñëw léegi te da ñaan yàlla da ñaan ndax suba la siyaare jógeen tey ba tey ci ñu koy taxawee lañ bokk te alxames loon suñu siyaare démb rek a fi dox kon ñu ngi leen ñaan rek ngeen xeewi ñu da sopp lool nag ñiñ fi fekk suñ mbokk mi sant njegeen ak ñi sant ñang ak ñi sant njaay ñu doon wéy ak ñépp ay soppe lañ ci ñun dandamoo suñu waa jaamali itam ndax ñoo bokk benn baay te seen baay nag doon kuutu la Seydi Hadji Malick fii ci Sénégal nag ci fii ci Saloum muy Baye Daam jàng na ci moom moo ko defal tafsir alquran may ko wir damay ko lijaasa moom Baye Daam lijaasaam mook taawam ñoo tolloo nam nekke woon ak moom nag nu ma tax xam la ndax bi mu njëkk a fekk Seydi Hadji Malick Ndar day jàng ci moom rakkam ju baax ja fekk ko fa muy Alaaji lu faatu xamut fan lay seet Baye Daam mu ne jàkkaa Ndar yi jàkk Baye Daam ci jàkka lay jullee loolu lu am solo la taalibe tiyaan bu dul jullee ci jàkka wala jullit bu dul jullee ci jàkka sa jullit màkki na taalibe tiyaan bu dul jullee ci jàkka wala jullit bu tariqa boo mën a ne te doo jullee ci jàkka sa jullit mànki na jullit daal war ko maa rakkee na rek il faut nga ànd ak rakkee nii ak sajidee nii rek mu am pas-pas ne jàkka ju ne mu julli fa juróomi waxtu ñaari jàkka la julli ba ko ñetteel mu seen benam ca sàppese ca kanam ba mu pare mu ne ko xaa kii doo ëlli faatu mu ne ko kay mu ne lu la wax ne maa ngi fi mu ne dafa façon nee ne comme waxi Saalum jàkka ju ne mu julli fa juróomi waxtu fu ne yow doo jullee fa du jàkka mu ne rafet nga ci man jorta di wala kulli alin ci gàttal Baye Daam ak Seydi Hadji Malick lay wax tëj ñu xam ne benn lañ Seydi Hadji Malick daf daan jiital Baye Daam lu baree bari ci julli taalibe yi ne daf ko gën a bëgg daf daan bokk ak Baye Daam lu baree bari taalibe yi ne daf ko gën a bëgg daf ko daan jàngal njàngin yoo xam ne ku koy jàngal nit xam nga ne bëgg nga moo xam taalibe yi ne da koo gën a bëgg benn bis nag ci jàkkaam fekk lu doon xaadaam it mën naa xam Seydi Malick bu jullee fajar
lal maana wasifa ma su wasifaa ñu ubbi kaamil bi jàng ko ñu xat ma ko ba jant bi yëkkateku mu soog a dellu këram loolu moo doon adam bu jullee fajar dana lal maanaam wasifa ma bu ñu saa bari ubbi kaamil bi jàng ko ñu xam ko fekk jant bi xaw naa yëkkati ko mu soog a dem këram loolu moo doon adam ku ko bëgg a roy noonu la benn bis nag ñu li xam fajar mu ne ku caam njàppal gaye demel ca kanam ñëpp taxaw mu ne ku caam njàppal gaye demel ca kanam ñëpp taxaw moo ñetteel bayraam dem jiite ci gàttal def na ko ñetti yoon yoo xam ne par weer la bis bu mujj ba nag biñ jullee ba pare wasifa jàngkaayal bi ñaan génn ci buntu jàkka ji mu ne dama leen soxla waxtaan mbooloo ma ne ko bismillah bela ji rawan mook bayraam ñoo bokk néeg bela ji rawan waxoon na bayraam ne ko yow sëñ Amadu door nelaw mu ne ko loolu ko wax ne du ma da nelaw noo xamee ne du ma nelaw yow xanaa nelaw la woon mooy leen da ngeen ma jam ci ñett ma bëgg ñu waxtaan tey da ngeen ne sëñ Amadou dama koy jiital ma leen laaj kuy julli gaye ci njàppal kuy julli fajar ci njàppal gaye amatoo imam te am nga xam-xam ñu ne ko ah kay mun la laa koy jiitalee ngeen ne dama koy jàngal ni ma koy jàngalee dafa jàngali ku bëgg mu xam la ñu ne ko waaw mooy leen koo xam ne loo ko jàngal mu jàngale ko kooku da nga bëgg mu xam di te booba nag ca dëgg-dëgg nag taalibeem bi sax mu ngay jàngale ci daara ji Ibnu Boona te mooy maa la lu faatu ngeen ne damay bokk ak moom ma da leen laaj ndax gune bu loxoom setee man da bokk ak mag ñu ne ko ah kay fa tabaarakallaahu mu ñu ne booba lañ ko nangul nag mu neex ak moom baydaam borom jaamal maa la yëlu faatu ñoog si raaj Maalik benn lañ ñoog si raaj Maalik benn lañ baxante xel lool fa tabaarakallaahu loolu yàlla na ko fi yàlla saxal loolu yàlla na ko fi yàlla saxal loolu yàlla na ko fi yàlla saxal sëñ Mansoor nag man daf ma booleeg maam Malick sëñ As bu jaamal moo ma jur moo ma jàngal moo may wirda defal ma lijaasa sëñ As bu jaamal waaye comme nag bayram moom taalibe si aj Maalik la te nag arab daf ne sil wudda abika sa soppe bàyyi da ko doxal sa kóllëre bàyyi sil wudda abika sa soppe bàyyi da ko doxal dama ñëw mu xat lool ma jël kayit bind benn bay ci alfiyatu nu Malik fa in yëkku jusmaani bi ardi siwa kumo fa inna fuaadi hendaka dara ajmao loolu laa bind rek yónnee ko sëriñ bi mu daldi ne tal ana xale bi bind li ana xale bi bind li ma ne ko maa ngi nii mu nga suma loxo dugal ma keroog nag ba nim faatu fa tabaarakallaahu montoor bi mu mujj a takk maa ngi ko teg moo ko teggee ci suma loxo jël ko ne ma jox ma montoor bi ma jox ko mu takk keroog laa ko gëj a gis wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis comme pap moom yàlla def na rakkam yi xem ci kër yi moom mu dem ba fa mag ñi naanee mu naanee fa loolu sant yàlla la loolu sant yàlla la
mën naa wax ne juróom-ñaari billet maa ko teg na ko ci suma loxo juróom-ñaari billet juróom-ñaari billet man ci laa dem sëñ Mat Penda ci la dem ñetti soxnaa Sirif Saw ci lañ dem lu ne séq nañ ko man ak moom tabaarakallaa sunu xalqi yan ñu ko yàlla fayal ñu mat a xam lañ nag teewoon ku ànd ak ñoom bu la fekkee daraja da koy dolli duñu wàññi kenn ci daraja su la fekkee moyen day dolleeku duñu wàññi kenn ci moyen bu la fekkee xam-xam dana dolleeku ndax moom rek la ñuy jëfandikoo bu la fekkee barke dañoo barke ku ànd ak ñoom da nga gën a barke alhamdulilah yi nag bi ma fekkee kër gi loolu nekk ci maa ngi ci sant yàlla bu baax yal na ko fi yàlla saxal maam Malick nag li ma booleeg moom alay suley ca baati Ndar moo doon gàmmoo fekk daf ma ne dama bëgg nga boole ma ak sëñ Mansoor mu boole koog moom mu ne daf bëgg sëñ Mansoor taxawul ko gàmmam gi ma wax ko boo ñu ko ca jëppal moo wax ko moo téléphone maam Malick ne ko ñëwal mu ñëw mu ne ko àndal ak Babacar Cissé mi ngeen demal ma ca gàmmoog alay suley ga boo demee nag waxloo ma la benn baat moom na waxtaan wa yow nga toogal ma fa rek yàlla def Abdoulaye Lo defe naa daa moo ñu yóbbu Abdoulaye Lo moo ko yóbbu woon Màkka ñu dem bañ demee ca gàmmoo ko ma dal di ko présenté rek toog ma may na aw Babacar Cissé lu suma baay waxoon ma ne ko lu suma baay waxoon ñuy jékki ba ca mu ne man du ma wax dara di ma ne ko man tam du ma wax dara di yow sëñ Mansoor jur la nga béy ko ci àdduna bu sell ba ma ñëw da wax ji yow nga toog boo fi waxul de kenn du fi wax mu seet pexe amut mu wax fekk nag noonu la ndax ku béy ko fa tiyaawoon ñi boole koog yow ne ko bal wax yow nga dem wax ji yow kenn loolu wóor a di nand moom yan ñu ko yaa defal ndax mag ñi moom buñ la loo joxee loo ëpp nga jël loo ëpp itam moom da ngay màndi rek te màndi baaxut buñ la joxee loo ëpp jëlal lañ ca moom la des nga delloo leen ko yan yàlla taaj seen barke yan yaa taaj seen barke yan yaa taaj seen barke benn tey nag maam Malick programme bu am ci Saalum ñu cee ànd ndax sëñ Mansour moom fa tabaarakallaahu képp koo xam ne xaritu Alaaji Abdou Aziz nga rek xaritam nga képp ku xadra Tiwaawan daal foo ci mën a nekk rek sa xarit la wax dëgg yàlla Tiwaawan yépp nag mu xaddam imaam ya moo leen jàngal ndax dafa yàgg ci jàngale waaw man moom mokkal naa fa lool yan yaa tàcc barkeem kon de yaakaar naa kàddu gi doy na waaw suñ xol sedd na lool ci bis bi insha allah nañ ko da yëg suñ seetee ba ne fii la te fekk ama ci programme buñ seetee yaakaar naa ne mën nañu seet foo xam du ma ci am programme bu waaye dañ ñëw rek insha allah waaw dañ ko defee nii rek insha allah ndax ci lañ bokk te ñu ngi koy def ci réew mi semaine bu ne xam naa ci ay programme suba la njëbante ba dafa bëri sax altine ak jàmm maa ngay dem ca boori Bañsang àllarba ak jàmm maa ngay dem ca Banjul moom koy kaar programme yi moom bëri na lool waaye nag yan yàlla moo seen ci ñàkk yitte baaxul ganaar ak picc ñoo yem dunq ganaar amut yitte moo tax du naaw ganaar dafa ñàkk yitte moo ko teree naaw de picc yi nag ñoom dañoo am yitte moo tax ñuy naaw himmatul insaan xaayiratun ala jamil akwaan yitte dama xaju ci dara fu weñ da naawee téléphone yi yépp ci nit ñi la yitte yi la kon ñàkk yitte baaxul jotit baaxul amoon naa sama benn nijaay benn nit siyaare ji ko mu xat lool ba màggee ci woon ne ko sëñ bi
baal ma rek ma dem ba nga am jot mu ne ko yàlla ba fi del seeti yow li nga may muñalee baaxul jot yàlla ba fi del seeti yow yàlla ba fi del seeti jot baaxul yan yàlla boole dimbale programme bi yal na ko yàlla sottal yal na réussir insha allah dana réussir sax yàlla xam na ne dëgg la li ma bëgg a wax dëgg la de jarut tiisoo di bay daam lii may wax dëgg la dama noon soo ma fi ñëwee ren bu déwénee danaa fi indi maam Malick wala ma indi fi sëñ Assane wala ma indi sëñ Moulay Abdou Aziz loolu daal bi loolu laa xoojoon de waaye biñ ne ma nag ah Cheikh Tidiane xeble na fi loolu doy na loolu lañ bëggoon waaye loolu laa xoojoon man waaw waaw ndax xam naa ne moom daa leen di yëkkati da leen yóbbu ci yeneen dëkk yoo xam ne du yii wax dëgg yàlla jama gaa ji fanaan nappaak ak sëñ Assane ren maam Malick fanaan nañ baati ndar fanaan nañ poste kër Ayib dem nañ daa bëri nañ programme bu ñu àndee tax dugg ci réew moom du ma tàggu dana seet nag nam toll du ma nangu nag ñu dalal ko fu amul sécurité waaw duñ ko dalal it fu amul salle de bain it ku ko mën a dalal it da nga ko jox essence am loolu la ànd ak ñoom ngeen baal ñu ak wasalaam. li yàlla wax ci dëkkandoor ah ku koy bàyyi xel boo amee kilifa yoo dëkkat balaa ngaa jëm fenn nag nga jëm ci ñoom kon tabaarakallaahu ah bis yépp nag rafet na neex na waaye bis bii bu alaaji baabu bii daal defe naa ne ñi ngi ko doog am ku ñëw yendu fi ba ngoon jot ba heure bii yombul loolu tabaarakallaahu ñu ngi la ci sant bu baax a baax a baax a baax parce que dafa mel ni ko oyof te diis dafa mel ni ko oyof te diis gann nag kooku nag boo ko amee boo ñàkkee xel rek doo xam fi nga koy teg waaye ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax di la gërëm ak xam naa rek suñu yeboo rek ñi yeewi leen nga defal ñi ñaan comme ñële pareegu ñi ngi doog a ñëw ah yow nga defal ñi ñaan rek ah te yeewee ko insha allah wax dëgg yàlla kontaan nañu bu baax waaw li nga ñu defal lu rëy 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 la nag ah Mamadou Basir amee ñaari kàddu rek la nga jox sëñ Moustapha ah jële rek nga nuyu sëñ bi baax na ci kon nag alaaj baabu bu ko defee rek nga defal ñu ñaan ba déwén insha allah sëñ Mamadou Basir su ñaari bàyyee bokk ndeeg bàyyi sëñ Mamadou Basir sëñ Moustapha maag bàyyi ñoo bokk suñ bàyyee bokk benn bàyyi muy bela yàlla yu sëtu moo jàngal sëñ as xam-xam sëñ as moo ma jàngal ki ñu na noonu bay daam la ñun ñoom benn lañ man mën na leen a yóbbaale géew te nag wax dëgg yàlla du ma wax ne sikkuma leen waaye gërëm naa leen man du ma wax ne sikkuma leen waaye gërëm naa leen nag waaw ndax njaboot lañ te nangu nañ ku leen yilif te ku nangu ku la yilif daa xilifaate ku nangut ku la xilif nag doo xilif kenn soo maam ju baax ja taalibe Si Alaaji Maalik ja muy maam baabu soxna bari dafa wax ne ku nanguwut a toppe booy dox jarul gestoo kenn toppul la
waaye ñoom loolu dalul leen tabaarakallah leer na ma ne ñun ñu de seen mag la seen baay luñ soxla ci ñoom loolu la ñuy def loolu lu ma leer la moom ndax Moustapha Mali sëñ Moustapha Mali ak sëñ Baydaam benn lañ te man sëñ Baydaam maa ngi dëkk ak moom te ñoom ñaar benn lañ ay seexandoor lañ rek surtout Baydaam yi nag ñoo ci mag waaw ñoom ñaar ñii ñoo ci mag sët yi Baydaam yi ñi nga xam ne ñun ñoo leen jur ñoom ñoo ci mag kon ñu def Fatiha ak salaatul Fatihi dugal ci soxla yépp nag ku fi dikkee xaajo yàlla faj ko ku fi dikkee jàngoro yàlla saafara ko ku fi dikkee tiis yàlla teggi tiis yépp nag place bi dund ci islam ak diina ñu ñaan ko Sénégal dal bu fi kenn dee ci yëngatu boobule bu fi kenn yàqule buñ fi taxal dara it yàlla tànnal ñu ku ñu mën a xamee itam ñeen waale ko ci waaw yàlla tànnal ñu koo xam ne mën nañu xamee mu amee ñu kon ñu def Fatiha ak salaatul Fatiha auzu billahi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal khaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim yàlla nañ bokk ànd ak ndimbalal yàlla wottu yàlla yàlla nañ bokk ànd ak ndimbalal yàlla ak wottu yàlla yàlla nañ bokk bee ko te mucc yàlla nañ bokk bee ko te mucc luñ sémb yàlla na mat luñ jëm yàlla nañ ko man yàlla bu dund jafe bu dëppook jamono yàlla bu dëkkuwaay jafe bu dëppook jamono yàlla bu waruwaay jafe bu dëppook jamono yooyu yàlla nañ yàlla jàppandal ñu ko innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir ni'mal mawla wa ni'man nasir wa sallallahu ala sayyidina wa ala muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar asim salatu wa tasir wa tananta wa ni'man nasir yan yàlla boole barkeel yan yàlla boole barkeel salaatun tabtaluna biha abwaabal xayri wa rida wa taysir wa tuluqu biha anna abwaaba sarri wa tansir wa takun lana biha waliyan wa nasira anta waliyuna wa mawlana fa nimal mawla wa nimal nasir wa salaatan tunjina biha min jamiil ahwaali wal aafaat wa taqdi lana biha jamiil haajaat wa tutahhirna biha min jamiil sayyi'aat wa tarfa'na biha indaka a'la darajaat wa tublighna biha aqsal xaayaat min jamiil xayraat fi haadi wa badal mamaat wa ana ad'uka bil qawmi llasiin qad xaalafu nabiyya min ba'dil yaqiin Omar Ousmane Aboubacar Ali usuqlana bihim ridaaka ya Ali Omar Ousmane Aboubacar Ali usuqlana bihim ridaaka ya Ali Omar Ousmane Aboubacar Ali usuqlana bihim ridaaka ya Ali yaa rabbi lana siwaaka raahimu wa anta hayyun laa shariika daa'imu ja'alta al-arda li-waraa mihaadaa kastajbaal fawqahaa awtaadaa kulli wa laa takun alayya yaa aliim wajjid bihaa bika najji yaa kariim laa tulhi naara bimaa yasuu min qadarin muqaddarin yaboo bi jaayi sayyidil kariimil hasani wa aalihi wa kulli hibbin muhsini seyxi suyuuxi saa abul habbaasi man jadduhu nabiyyu xayru naasi wa salli ak mala salaatu wa salaam ala si ata bi afdalil kalaam muhammadin sayyidil anbiyaayi wa alil kumanil atqiyaayi ilal qaabili ba déwén ak jàmm ànd ak jàmm sax ci jàmm nekk ak jàmm réew mi dal ak jàmm subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi